te loolu waruñoo seetaan mu yàqu. Kon nag su ko defee dinaa leen ñëw wan leen nit kooku mooy kan. Kon seetaan ne lii ma leen di wax. Ma teg ci benn affaire. Képp koo xamante ni yaa ngi wax dëgg ci dossier bi nee nañu état du Sénégal moo la fay parce que ñoom ñëpp ñu leen di waxal dañ leen di fay ñu foog ni ñëpp noonu la alors que ñun muy état du Sénégal muy keneen kenn ñu ñor muy léegi 7 millions d'habitants du Sénégal kenn ñu ñor muy léegi 7 millions d'habitants du Sénégal 7 millions d'habitants du Sénégal. Man nii laay liggéey ak ñoom de man encaissé naa sama xaalis yàgg na. Xam nga moo tax parfois su ngeen yoon naan APR la du APR ma ne ndeysaan comprendre ñu xamuñu si ban business ak ban logique sax laa dugg. Parce que dama doon nekk gars yi liggéey noppi bàyyi leen kër ci kër ci amul benn njëriñ kenn si ñoom go rew ci. Moo tax ba ma ciy duggwaat nii di defaat ay journal di wax dama leen ne lii am laa ciy def par la force bëggaat buntu yi. Gis nga ma ci waxtaan ak benn kër mu ne ma tange si nga réew mi soo ci bëggee dox il faut faire avec les grands et parler dans la politique. Nee na politique tànk yaa ngi toog jàpp sa ñaamur yàlla dañu naan kii mais tànk yaa ngi commencé wax ñoom ñoo lay ragal benn par benn benn ñoom ñoo lay wool seen bopp te seen intérêt moo leen yëkkati yow it xoolal sa intérêt. Kéro xam nga maa ngi lay naan bougage li bi ma woo ne ma foog nga jàppale ma man pare naa lépp loo bëgg mën na loo war laaj mën naa la ko jox. Foofu da ngay dem jël li ngay jël su amee benn wax nga waxal ko ko romb fële bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer su ci paree moo xam su ci pareewul moo xam parce que décidé woo. Cheikh Ibrahim Seck noonu la def ma nekk fi millionnaire de yor fi ay këram yu dul jeex donc nag. Luñ ko saaga saaga mi ngeeg sutura mi ngeeg terangam yor ay këram yor ay bigaasam donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara man sama bopp laay lijjanti ñoom moom dañoo def échec carrément mooy sooy daanu tuune ngay doon Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da jaar ay bagaasam da toog yi ndànk jàpp njaamuram waaw la des nag ci fii ak 2024 ku ci mën a profité loo ci mën a lekk nga lekk ci jeex na tàkk waaw mais ñoom pare nañ ci te commencé gisante gars yi te gars yi ñoo lay soxla kay moo la gis nga ñun bi ñun ñooy soxla pouvoir ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla parce que ñun ay porteurs de voix la ñu ñoom ñoo ñuy soxla man musuma soxla waa APR ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence après ñooy ñëw ci yow musuma leen gëm politique dal ngay xool sa intérêt parce que ñoom ñëpp yam gëmuma ci kenn. Sénégal il est c' est comme ça de da nga leen di xam rek nga dox ci seen main yow nga xool sa intérêt xool nooy fajee say soxla tout simplement bañ mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi xeex ñi saaga sa ndey def la lépp amoo ci oto amoo ci kër amoo ci dara di yor ay bor di ñaan nit ñi ay 10 000 francs yooyu moom wax dëgg yàlla mooy loolu man keroog bi ma bayee message ne ma naa ko lebal 10 000 francs woye falam dafa jeex dama naan ndeysaan politique bay bëgg a deeti munoo am 10 000 francs. Fouta Tampi ma ne ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bii nga xamante ni moo doon xeexal Macky Sall di yuuxu kër ci kër ñii saaga ndeyam kër ci kër non jour may jour ma tourné moom émission mu génn xam naa si la am problème courant mu yónnee ma message premier jour boobu sax jour boobu laa koy soog a gis jour boobu moo tax ma ne yow nit ki soo koy ñaan sax da ngay seq ak nit ki waaye yow maa ngi soog a toog ak yow sur plateau musuma la gis à part dégg la ci télé ak rajo moo lay wax ni que ñii ñoo perte ci politique ñii ñoo perte ci APR. Macky Sall moom datul bokk si sax 2024 bay day gagné wala ñàkk gagné troisième mandat moom xalaatu ko gars yi sanctionné nañ ko cravassé nañ ko